أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مبوكي انترنت يي مبوك بيو سين خريط سين مبوك عثمان جاي مو نيوات سي بنين فيديو با خامني توجور دين لن واخ سي والو بروتيكسيون بروتيكسيون نا بوكو ديغي موي ارو ار سايرام manam sam sayram bo xamanteni say ci duñu mënal dara wala duñu mënal lu bari donc waxon nañ len fi yene tektel yo xamni joxe won nañ ko fi ay nit ñi ñi lajjal rek xamna xam xam lu doy ñu ni nañ len dolli wat rek ci protection moy lo xamanteni daan di nga sam sayram di nga ar sayram di nga ñak sayram wala protection bobu nak ñu indi wat len ben bo xamanteni bu gatt la rek comme ni ko waxe su ko defé da ngay bind fatiha ba mu jeex ben yon nga bind bismillahirrahmanirrahim fof nga yé moy basmala bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim ñu bind ko ñaar fukk yon ak ben 21 fois mom ngay bind bismillahirrahmanirrahim fatiha bi mom ben la fatiha moy bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin jeex benino nga bind bismillahir rahmanir rahim ñaar fukk yoon ak ben nga bind nga bind la qad ja'akum rasulun min anfusikum bamu jeex ba ay bi jeex la xam jaaku ñu bari xam nañ ko nga bind ko ñaar fukk yoon ak ben momit la qad ja'akum ñaar fukk yoon ak ben nga bind ayatul kursi wa allah la ilaha illa huwa hayyul qayyum la takhasuhu sinatun wala nawmun ba aya ba jeex momit muy ayatul kursi nga bind ko ñaar fukk yoon ak ben muy 21 fois ko defé nga bind falahi ben bind nasi ben falahi wa khula usra falahi ba mu jeex bind khula usra bin nasi ba mu jeex bind was samaa'i wa tariq wa ma adraka ba mu jeex ben yoon donc bu ko defé nak lolu bu la nexe nga def ko ndombo diko tak su la nexe nga def ko safara waye boko defé safara ngay wut reno ci demu bukki yo demu bukki wu ci ben ren rek ba la mom ngay def ci safara ci ak reno tol ba wé tol nga def ko ci da nga diko sango donc lolou la bax na ci lepp lo xamanteni mi ci yaram dina ko dindi té dina ko arba dara du fa dugat insha allah ci gata ñu yalla ak baxam donc tay sen mbokk sen xarit loolu leen indi lool ci walu protection di leen ñaan jamm képp ko xamné def ko ko rek yalla na ci yalla def barké yalla na ci yalla def ubéku yalla na ci yalla def xéewal donc wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.